front boobee ngir daal di ko jëmale élection législative yi ci xeex xaw loolu mujjee kon nag bu ñu àndee ànd bu dëggul juriste Diouf Cheikh Tidiane nee na ñoom ci seen biir après ñooy réeroo ci seen biir juriste Diouf Cheikh Tidiane gannaaw ponk boobu dañuy àddu jëm ci benn ponk bu ñeel ki nga xamante ni rek mooy Cheikh Bara Ndiaye honorable texte bi nga xamante ni rek daal dina ko xamle fàllu ba mu ko mën dee indil premier texte bi mu ni son excellence nee na da ko Sonko respecté te respecté li nga xamante ni rek mooy institution yi daal di ci rek tegaat daal di ni nañu bàyyi di ko wax bu jotee kii di Ousmane Sonko ñu ni ko yaa tooñ muy première bi. waaw tout d'abord je rends un vibrant hommage à Cheikh Bara Ndiaye. nit da ngay dëggu. man kii dama ko naw trop. li tax ma naw ko. mooy dafa dëggu mais aussi dafa assumer pleinement son soutien à Ousmane Sonko. gis nañ ko ci moom daf ko assumer pleinement comme ni ma ko mën a waxee ci keneen ak keneen mais moom nekkul koo xam ne dana man passif laa bokk. dafa ñëwoon rek bëgg Ousmane Sonko te yàlla tax. xam tamit li Ousmane Sonko ni mu impacté ci vie am. mooy nga jóge fu sori. sa mbëggeel ci moom tax ba nga dem assemblée nationale kooku tourné di fay naar bi xoromam mooy pendant des moments très difficiles moom mu jël position ba pare assumer ko te di wax ci loo xam ne dafay persister ne amul kenn ku ko mën a dindi loyauté bi nekk ci moom ba keroog ba léegi yaa koy gis muy réagir wane ne lii xew Diomaye war woon a taxawee nii war woon defee nii war woon def na leen nangam te pourtant am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñu ko gën a placé pour wax ci waxuñu ci. dëgg la moom mu génn di leeral. mayaat ma poste bi ma mayoon sànq bi xam ne moom moo ko. Aïcha Fall may ko wax lu am solo. loo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel. effectivement na ko Fall may poste Fallu na ko génn nii loo xam ne. wala Abdoul très bien mu ne Diomaye nee na. moom mooy wax de mu ne Diomaye nee na Sonko respecté wu ko. na respecté institution yi. Diomaye nee na ñu bàyyi di ko wax loo jote ak Sonko yaa ko tooñ. Diomaye bu waxee ne. Ousmane Sonko respecté wu ko. loolu gàcce la ci moom mu koy yëkkati. bu waxee ne Ousmane Sonko respecté wu ko. lu tax parce que Ousmane Sonko bu la respecté wul woon. considéré wu la woon doo toog fi nga toog bay wax ndax respecté nañu ay institution wala respecté wuñu ay institution. muy premier ponk bi. premier ponk bi maanaam tey jii bu fekkoon Ousmane Sonko considéré wu la. bu fekkoon Ousmane Sonko bëggu la. bu fekkoon Ousmane Sonko respecté wu la tey jii doo mën a toog fi nga toog bay xool ku respecté institution ak ku respecté wul institution. donte yow ñàkk respecté institution judiciaire lan la jàppee woon. ci magistrat yi. waaw moo tax des fois di bàyyi démb dafa am solo. ak am solo ku dul fàttaliku démb parce que démb neexul woon. ku dul fàttaliku démb parce que démb rafetul woon. parce que Sonko respecté wul institution yi tout en sachant que ne. wala nga rappelé wu ne démb tamit tëjoon nañ la 11 mois parce que dañ ne da nga offensé da nga def outrage à magistrat. te ñooñu nekk institution ñu bàyyi ci xel. bu ñuy wax ci respect. c'est très important ñuy bàyyi xel yenn mbir yi tey jii kii di Ousmane Sonko bu la gëmul woon bu la bëggul woon bu la yéenewul woon est-ce que li am ni dina am. gëmuma ko de. nit ku la defal teraanga gii même bu ñëwoon di la wax ne. chaise bi ngay toog en tant que président bëgg naa ñu ciy toogandoo ñun ñaar boo toogee pousse tuuti ma toog da nga war a wax waaw. donte boo nee waaw taxul mu toog ci parce que da lay seetlu. parce que duñ la may lépp nga jël lépp da lay seetlu. kii xam ne gannaaw suñu borom moo la toogal fi nga toog waaye kooku xanaa sax looy waaj a def di nga ko tàggu. vraiment kooku waroo xool ci moom benn pouvoir boo xam ne jël na ko ci yow. donte yaa toogoon ne damaa bëgg ñu renforcer pouvoir yi premier ministre fu renforcement bi tollu. ba léegi gisuñu ko de. ma ne. son excellence li nga bëggoon ci Ousmane Sonko ne da nga bëggoon ñu renforcer ses pouvoirs fu renforcement bi tollu. renforcement boobu moo ñu jaaxal juriste Diouf Cheikh. li nga waxoon ne da nga bëgg premier ministre super fort waaw super fort fu mu toll. est-ce que tollul ci. wàññi ay pouvoir am sax. fa gën a wàññi ay pouvoir am fa lañ toll. gën ko moment bii dañ koy affaiblir vraiment. mais nekkul loo xam ne dañ koy renforcer. moment bi dafa nekk lu ñuy diminuer. mais nekkul loo xam ne dañ koy renforcer. moment bi dafa nekk lu ñuy critiquer de manière négative. mais nekkul lu ñuy renforcer. moment bii dafa mel ni comme si que ne Diomaye dañ ne ko oui maintenant il est grand temps que vous preniez vos responsabilités. en tant que président de la République du Sénégal maanaam il est grand temps tey yi nga wane ne oui chaise bi dama ko mate sëkk
que c'est moi qui suis le décideur man maay décideur bi c'est moi qui prends les décisions. donc man damay mate sama chaise sëkk donc Ousmane Sonko amul benn décision boo xam ne war na ko jëlati. donc man maay xool li ma neex ma koy def. loolu de bés boo ci duggee mooy daanu nga. teel ngaa daanu. li gën a doy waar mooy est-ce que xam ne tey jii nii. bu ñu ne woon sénégalais yi voté loon Diomaye yëpp kaa leen voté laat Diomaye day daanu. Ousmane Sonko waxoon loolu. billaahi bu ñu ne woon kaay leen ñu leeral point kaay leen dem élection léegi nii. Sonko jarul sax mooy muy bokk. mu ne ñiy voté woon Diomaye dama bëgg ngeen dindiwaat seen carte Diomaye day daanu. amul kenn ko fay resté naan dama koy voté laat. ak li xew nii loolu rek day signifier ne yow amoo poids électoral. day signifier ne yow ñi nga àndal ñi jéem a toog ci benn coalition ne dañ la fa bëgg dugal ñoom ñëpp buñ voté ñoom ñëpp jàppaleen ne ñetti nit lay doon 4 personnes. ñu bari ci ñoom ñi dem parti yenn mouvement yi gis naa ñuy démissionné si ñoom di jóge foofu di dem. ñuy démissionné parce que gëmuñu liñ gëm. gëmuñ nekk nitu intérêt gëmuñu si principe yi ñu nekkoon gis nañ ne dañ caa wàcce. Cheikh Bara Ndiaye waxul lool rek am na yeneen lu mu wax. waaw boo ma ci mënee génn laat poste kii bii. am na beneen bu mu wax. bi muy waxee ni Abdourahmane Diouf président nee na Abdourahmane Diouf du ci dara Abdourahmane Diouf mais aussi moom dafa am fi mu toog nii du chance mérite la. voilà Diomaye nee na mérite moo tax. Sonko def ko candidat 2024. nee na xam nañu lu tax ñu fekk prison def ko mu fekk prison def ko candidat. nee na Abdourahmane Diouf deful dara baal nitu. Diomaye nee na mérite moo tax Sonko def ko candidat 2024 mérite lan. maanaam du chance mérite la. waaw ban mérite. te foofu li ma ci neex xam nga lu ma neex. lu la ci neex. dafa am lu maanaam lu Cheikh Bara Ndiaye bind ne Diomaye moo ko wax. te boobu ba léegi gis ma ko démentir. mais ci biir kàddu gi am na lu ma ci gën a neex xam la moo neex. mooy Diomaye nee na mérite moo tax Sonko def ko candidat foofu reconnaissance ne moo la def candidat taxaw na. reconnaissance ne moo la def candidat loolu dafay répondre ay Déthié Diouf. ay keneen ak keneen ne leen pousse leen fii li ngeen doon wax naan Sonko deful ki candidat ki nekkul woon candidat am keneen ak keneen nekkoon candidat am nangam tey kon Diomaye ñëw na nee na Sonko li tax mu def ma candidat autrement dit que ne suñu la deful woon candidat à la candidature. ba nekk candidat à l'élection doo devenir président de la République du Sénégal kon ki la def loolu tout d'abord c'est Ousmane Sonko. kon reconnaître nga lool. reconnaître nga ne aussi tamit voix yi nga am 54% yi nga am c'est grâce à Ousmane Sonko. parce que moo la def candidat ba pare joxe consigne de vote. ba pare campagnal la pour une première dans l'histoire politique de ce pays campagnal la. loolu mooy tibbal la sexal la. maa la wax loolu pare war a xal la. ba pare dem jënd la boisson jox la nga naan. loolu de mooy. xam nga lan mooy boisson. indi la foofu ca parlementaire parlement ba indi la ay parlementaires yu dul jeex indi la ay députés 130 députés. dessert ya waaw mooy dem jënd la boisson indi ay bananes et tout ça ñëw jox la. kon lan la ko deseel. dara yow yaa ko deseel mooy lan jërëjëf. léegi yow nga ne mérite la. am na ñu la gën a méritant Birame Souleye Diop da nga ko gën a méritant. déedéet. El Malick Ndiaye da nga ko gën a méritant. déedéet. Abbas Fall kazalika ak keneen ak keneen ak keneen. neel Cheikh Bara mii rek. Cheikh Bara mii rek jàmbaar la. par rapport ak fi mu jóge nekk nitu daara. ñëw ba yegg di topp Ousmane Sonko topp projet bi jël ci ay risques. tëjoon nañ ko fi. naroon nañ ko fay faat et tout ça lu ne am na fi. mu jël ay risques ndax projet bi parce que lu mu gëm la. projet Màggal Touba daaw gi la génn. ba pare ma gisaat si ñu ne ma nee na Abdourahmane Diouf deful dara. waaw est-ce que yow en tant que président de la République yaa am prérogative ne diw deful dara kañ nga nekk yoon. léegi kañ nga yor le pouvoir judiciaire. jaxal na ñëpp en tout cas. kañ nga yor le pouvoir judiciaire bay décider si sooru nit koo xam ne ñu ngi koy toppee surfacturation. même boo nekkee chef suprême des armées cela ne signifie pas que ne yow yaay chef bi xam ne yow yaay décider judiciairement ci sooru nit. oh là là il doy na waar. trop juriste Cheikh Tidiane trop sax. le pouvoir ci le pouvoir. la puissance du pouvoir. la puissance du pouvoir. ci la puissance du pouvoir. ci ku moytul loolu. mais kan ba waxoon na ko de le pouvoir et l'argent ça rend fou. ça rend fou le pouvoir rend fou. l'argent la rend fou. parce que l'argent da nga koy dugal ci pouvoir c'est de l'argent. l'argent c'est le pouvoir.
tey na wax en tout cas donc juriste Diouf Cheikh Tidiane am na ci ñoo xamante ni jàpp nañu ne Cheikh Bara li mu wax du dëgg tegu ko fenn Cheikh Bara juste dafa bëgg a diviser pour mieux régner moo tax mu yëkkati kàddu yi yooyu ñoom it ana lan mooy doon réponse bi pour ñoom. waaw ñooy diviser. My life will end the day I become silent about things that matter. Martin Luther King moo ko waxoon. maanaam. ok Martin Luther King nee na my life bi mu ko jël sax dane our lives. suñu dund suñu vie our lives. will end day jeex the day si bés bii the day I become maanaam jour bi xam ne maa ngi silent maa ngi noppi things that matter si mbir yoo xam ne dafa nit dafa soxla ñu wax ci ñëkkati ci kàddu yow nga ne mais te qui ne dit rien consent. Martin Luther King nee na moom. maanaam dundam amatul solo. kañ si bés boo xam ne gis na si lu mu war a mën a wax. loo xam ne ay questions yu am solo ci réew mi mu noppi ne mit du ci wax. nee na jamono joo jàpp ne dundam amatul njariñ Cheikh Bara bu gisee ay mbir contexte bi toll fi mu toll nii mu xam la réalité war a bokk ci ñi xam ne ñooy éveiller la conscience des gens xamal leen ne mbir mi fii la toll xamal leen ne en réalité am na ñoo xam ne ñu ngi génn di wax ne nii la demee demeewul noonu nii la demee teg ko ci penc mi ñëpp comprendre yow nga waroon cee waxoo ci nga naan woy dafa bëgg a diviser dans ce cas diviser wul yow moomu yaay diviser mais du moom mooy diviser parce que moom mu ngi teg ci penc mi li am. c'est important. kii xam ne boo soxlaa da ngay dem ci moom ne ko damaa soxla. bu mbir amee war ngaa taxaw ne ko nii la demee. Cheikh Bara li mu def lu noble la te nit ñëpp laa la wax nit ñëpp dañoo kontaan ci moom dañoo xam ne kii ku véridique la. nit ñëpp dañoo bëgg ci moom ci kàddu yi xam ne génne na ko ak yaqin ba pare persister. ba bële kenn démentir ko lan mooy problème bi. lu xew wala wax dëgg dañ koy tere ci réew mi. fi ñu toll de wax dëgg dafa. tumuranke ba pare boo waxee dëgg sax juriste itam ñu ni bëggoo réew mi di am jàmm wala ñu ni la da nga compliqué.